lu defu waxu lu ay di njàmbate yéeni kaay yëpp la ñu wax rek moo di match Sénégal bi doon dox digganteem ak démb ak waa Burkina Faso mu dóor ko ñetti bal ci benn. Sénégal naka taxawaat na ca final gannaaw 2019 bi la yoon naka taxawaat na ca final foofee ca Cameroun. ubbil yéeni kaay bëri ñoom ñëpp naka ca la ñu xëy di waat addu ku nekk na nga ko waxee ak na nga ko xaatimee. réew mi quotidien moo si jiitu ni na Sadio Mané homme du match. les 6 juróom-benn leçon yi nga xamante ni moom la ñu war a jàpp ci montée en puissance bi nga xamante ni gis nañ ko ci gaynde Diallo si biir yéeni kaay bi nee na daanu gagné trophée bi loolu la ñu bëgg de ndax ci jamono ji loolu rek la ñu xiif. record yéene kaay nee na les lions bouffent les étalons lekk nañu nag étalons yi ñoom ñëpp nag Sadio Mané ak ñoom démb xaw tuut ñu rëy waa Burkina Faso ñetti bal ci benn lañ leen dóor. stade yéene kaay nee na les lions force sur le titre rêvé ñoom ñëpp nag fa ñu teg seen bët rek moo di trophée ba ngir nag buleet Sénégal mun a am ndam ci coupe d'Afrique bii ñu dem. le quotidien yéene kaay ne demi-finale CAN Cameroun 2021 Sénégal Burkina Faso ñetti bal ci benn les lions en finale dem nañu ca finale. Aliou Cissé nee na dañoo ñëw ngir gagner trophée boobu loolu rek la ñu bëgg. Sadio Mané homme du match mentalement nee na wuyu nañ présent bu baax a baax. Matar Ba nee na c'est une victoire mérité nañ ko ndax loolee dafay confirmer rek classement bi nga xamante ni FIFA moo ngi koy jox réewum Sénégal. le quotidien yéene kaay ne CAN deuxième finale de suite nag si proche des lions de la coupe homme du match de la demi-finale Sadio Mané magique la ko tuddee ndax jaloore dëgg la def ni ki démb laataa muy dugal but. Walf Quotidien ne le Sénégal en finale et de 3 la ko duppee ndax ñetti yoon Sénégal di finale ci coupe d'Afrique la ñu bëgg rek jamono ji moo di ñu jël coupe bi. Les Échos yéene kaay Macky Sall naka moo ngay duppee bu baax a baax moral bi nga xamante ni tur bi moom la ñu ko am nee na nañ fexe ba gën a boolowaat rek su ko defee lii ñu yóotu di ndam ñu mun koo am on est en finale loolee la ko yéene kaay bi di Les Échos xëy fisale. Sadio Mané leader technique et social délivre un peuple délivré na peuple Sénégal maanaam yeewi na askanu Sénégal. Aliou Cissé nee na dañoo dikk fii ngir gagné coupe bi waaye nag dikkuñu fii ngir demu final gagné coupe bi la ñu bëgg. explosion de joie ci réewum Sénégal yëpp gannaaw bi nga xamante ni dóor nañu waa Burkina Faso ñetti bal ci benn dem taxaw final. bés bi le jour naka mel ni kuy gisaane ci diggante Cameroun ak Égypte ndax ñoom ñooñu nag la ñu war a am couche d'or rek ñu war a taxaw ñoom final. la dernière proie des lions ana kan rek la gaynde war a lekk rek ci final bi le ci diggante Cameroun ak Égypte. Aliou Cissé nee na les lions ont éliminé les étalons yu Burkina Faso. Aliou Cissé nee na dañoo ñëw fii ngir jëp club bi waaw loolu la ñu bëgg de. l'observateur yéene kay ne demi-finale naka bi doon am ni ki démb foot de bonheur. Pape Fall nee na le match le plus abouti nee na sax gaynde yi démb naka joxe nañu ba mot sëkk Malick Diakhaté nee na ca groupe bi le naka la ñuy joxe rek moo di collectif 2022 Henri Camara wax yi noppi noonu la waxee nee na li nga xamante ni si noonu la ñu amayoon esprit 2022 et esprit 2002 loolee rek la ñu gisaat ci génération bi. Sadio Mané leader par l'exemple. Abou Diallo mi dugal bii bu njëkk bi nag axe du bonheur lañ ko tuddee. Aliou Cissé nee na à jamais le premier. pour la deuxième fois consécutive l'évidence yéene kaay ne noonu ngi en finale bi la yoon mooy ñaari yoon gannaaw 2019 ñu final waat. enquête yéene kaay nee na les lions qualifiés en finale conquérant dëgg la ñu def ñafe dikki démb ndax lions yi nag démb wane nañ loo xamante ni si son nañ ba sonal ñi nga xamante ni si ñoo di étalons yu Burkina Faso. les lions dem nañ ca finale liesse au Sénégal ndax mbedd yi fu ne rek la askan wi di génnee ngir rek manifester seenu mbégte gannaaw bi Sénégal mbuqee Burkina Faso ñetti bal ci benn. l'info yéene kaay ne Sénégal naka dem na ca finale taxaw naka di xaar ci diggante Cameroun ak Égypte niki tey ji ñoom ñoo ñettee lañ war a jogante xool boo xam rek ana ci ñan ñoom nekk ñooy daje ak Sénégal sous la dictée bu Mané naka si yéene kaay bi ne source année Sadio Mané naka def na lépp naka ba yeewi askanu Sénégal ndax fexe nañu ba dóor ki nga xamante ni moo di Burkina Faso ñetti bal ci benn. le Mané Sow ndax Dakar Time noonu la ko gisee nee na Sadio Mané ki démb daal ci koy gaynde ñancoo dëgg la wane ndax fexe na rek bu ànd ak gaayam dóor waa Burkina Faso ñetti bal ci benn. waaye réew mi li muy neex ki démb gannaaw ndam li Sénégal am na ci ñoo xamante ni si ay jikkoy caay-caay lañ yore ndax ubbil yéene kaay bi réew mi quotidien nee na daal benn sàcc daal moo jël ab pistolet daal di koy dóor benn vigile ay da ngay seet lii rek nit ñi qualifié di jubilé moom mooy ut lu mu sàcc cay Sénégal chaque jour ak dossier yu bees ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg.